Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf professeur Seydi sans protocole loolee Le Quotidien noonee la ko bindee ci xëtamu njëkk waxtaan wu yaatu le professeur Moussa Seydi séq ak waa Le Quotidien moom mi jiite service maladie infectieuse ci hôpital Fann wax na ci waxtaan wa ne centre de traitement yi ñu ubbi waat dañu ko yeexe mu ne it amul dara luy firndeel ne virus bi circulé moo gën a wax bi fi jaaroon ni ko ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr waxee woon keroog tey anki dina kay mi ngi ñuy wax li nar a joo Sénégal ci jaaxle mooy fu ñuy jëlee ay moyens yu ñu mën a jàmmaarloo ak deuxième vague gi ñuy wax ci réew mi ci Covid 19 bi honorable député Mamadou Lamine Diallo bu tekki journal enquête nee nañu moom li mu bëgg a xam moo di 64 milliards jàpp 90 milliards yu ñu ne woon dugal nañu ko ci xexum coronavirus bi koppar yooyee ana fan la jaar am benn kàngam di expert ci wàllu yu bu xamal waa enquête ne protocole bi ñu teg ci réew mi ci mbas mi ngi dox ak 90% ñiy faatu ci mbas mi mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba mu trop tard ñuy soog a dem l'hôpital moom expert bi jàpp na it ne suñu bëggee am ci corona bi ndam li ñu am ci xexum sida am koy ci xexum sibiru bi faaw dañuy financer communauté yi ci wax ji nga xamante ne ji moom la waxtaan ak moom yamul foofee ñun ñu des ci waxi Covid bi des it ci waxi koppar yi ak journal Vox Populi mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne dawalkat yi taxi yi ci Ndakaaru ñoo ngi xaar seen wàll ci xaalis bi ñu génne woon ne dañu koy jàppale transporteurs yi ci jamonoy mbas mi nee nañu def na juróom-ñetti weer bi ñu génnee lu toll ci 450 millions ak léegi waroon leen ko baaxee ñoom dawalkat yi taxi sont noirs yi te ba léegi gisuñu ci xaalis boobee dara yéenekaay bi nañu bi ñaxtee xulti jolle ministère des transports gouverneur bu Ndakaaru la ko sippi suur soit nañu problème yaa ngay démarré nag ne bari na wax yu waroote wuutee ci xaalis bi nga xamante ne ji moom la ñu dugal ci ceeb beeg diw gi doon ko séddale askan wi nga xam ne seen gët dafa xonxoon ci mbas mi mu di aide alimentaire d'urgence ñi nga xam ne ñoo ko séq wute nañu ay wax ndax ministre développement communautaire équité sociale ak territoriale di kii di Samba Ndiobène Ka ba mu demee ci assemblée nationale la mu fa wax moo di dépensé nañu 60 milliards 654 millions ci kit alimentaire yi sur soit nañu ab daajam ci boppam di Aliou Sall moom mooy ki ko weddi moom Aliou Sow journal bi nañu daaj ba la mu wax moo di 64 milliards la ñu dépensé ci kit alimentaire yi ki yoroon yëf yi di Mansour Faye yéenekaay bi nañu ba muy présenté bilan li mu waxoon mooy 60 milliards 709 millions 699 mille 520 francs la ñuy dépensé ministre finance ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo moom ñëw wax leneen 63 milliards 370 millions 247 mille 667 francs moom la wax Walf Quotidien xamal ñu ne ñoo ngi jëm ci xew-xewi diine yoo xam ne nu ko état bi di lijjantee dana ko jaaxal mu di màggaluk Mbàkke Kajoor appelu Laayeen yi màggalu Kazu Rajab gi ak it gi nga xamante ne ji moo di màggaluk Poroxaan gi yéenekaay bi nañu bu ci yegg si mbooloo dafay daje nees def ba lijjanti ko loolee moo nar a doon jafe-jafe ci kilifay réew mi 2024 bu Macky Sall sampaate am dëndam ngir wutaat beneen mandat sukkandiko ci wàllu yoon ba gàntal ko du yomb professeur Jacques Mariel Zoaque moo ko wax ci lii quotidien li tax nee na mooy fii ci Sénégal ni ñu bindee texte yi de loi yi baaxul ba ci constitution bi sax am na yu ca nekk yoo xam ne ni ñu ko tëggee baaxul lu baaxul leneen Sud Quotidien nee nañu mi ngi ci dialogue politique bi yéenekaay bi li mu ci gis moo di mbiri reporter élection locale yi mbiri bulletin unique gi coowal caution bi bokk na ci li jaxase carte gi dialogue politique bi ba tey ak l'observateur mi xëy di ñu xamal experts yi nga xam ne ñoom la ñu tànn ngir ñu auditer fichier électoral bi yéenekaay bi nee nañu kër gu ñu naan cabinet ERA la ñu ko dénk juróom-ñeenti experts étrangers ñoo ca nekk gisuñu ci ñi fare ci opposition bi talaata ji di ñëw ca la ñu war a valider liste bi Alaaji Malick Gakou ak Khalifa Ababacar Sall dafa mel ne neexootuñu journal L'As moo ko bind fa mu ko teg moo di gis nañu meerum Dakar ba woon di Khalifa Sall mi ngi gisee ak ñi nga xam ne ay kilifa la ñu jiite parti politique yu fare ci opposition bi te ba léegi ña muy giseel dégguñu ci Malick Gakou yéenekaay bi nañu te ku ne xam na ne Alaaji Malick Gakou moo jiitu woon ci xeex bi ñu doon xeex ngir libérer Khalifa Sall kon bu Khalifa Sall tollee ci nas ay pexe te dégguñu ca Gakou ku yëb am ci jaaxle tubaab bu jigéen ba ñu faatoon ca kees ba suul ko l'observateur nee nañu enquête ba ñu cey def ma ngay wéy ak doole wujju tubaab ba mu di ndaw si doon wujje ak tubaab ba teg nañu ko loxo tey jii ci la ñu ko war a defeere libération nañu moom ndaw si moo doon wujje ak meeru tubaab bi moom ndaw si ak juróomi doomam ca këru tubaab bi la ñu dëkkoon kër ga tubaab ba moo ko tabax li tax yoon dem jàppi ko moom ndaw si libé nee nañu mooy wax nañu ne bi Alassane Sarr rayee tubaab bi moo ko jàppale ñu dugal ko ci maalu oto bi dem suuli ko. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.